internet yi ñu seetaan si Bprod Media ak fi nga xamante ni moo di People 221 gis ngeen ko ñu ngi fii si Grand Yoff démb fay am na benn fay bi fi am booru 20h am benn ndaw boo xam ne dañ koo rey policiers yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu ak tur bi naka. maa ngi ziar ñëpp xam nga di leen nuyu quoi di leen wax seen di leen jox seen wàccuwaay quoi mais comme ñun lu ñuy wax rek xam nga ñun ay jullit lañu comprendre ay ndaw lañu. bien vrai que ay responsable lañu dañu am jabar am doom pour man dëkk bi su yëngu-yëngu dëkk ñun sax duñ naan taxuñu jóg parce que dañuy yeew di liggéey quoi waaw ñun lu ñu jox suñu njaboot bi mu gën a ñor quoi. parce que démb dama doon julli geewee xam nga fii jumaa ji fii daam jumaa mooy xale bu góor fu mu dëkk ak jumaa ji ñoo jaaxaarloo boo jàddee fii ma jumaa joo laa dëkk dama julli geewee ba pare génn mu génnee dégg yuuxu yi fekk ñu ngi julli geewee ay 20h30. bu ma génnee dégg yuuxu yi ma gis booy bu ñu wër ko ma daw ma xool naka de suñu frère la parce que dafa génn si jàkka ji julli 20h bu mu génnee jàkka ji fekk policiers yi ñoom ñu ngi si tali ba waaw cool yi fii koñ la boo xoolee koñ bi sax di nga xam ne fi mu ne koñ bi boo xoolee koñ bi di nga xam ne fii nit mënu fi manifester comprendre nga fu ñu surgee léegi ñu ne dóor nañ ko bal dóoruñu ko bal bu ñu tiimee gis deret bi bëri ñu xam ne suñu frère la ñu yëg xale yu góor yi ñëpp yëkkati ko gars yi yóbbu ko hôpital. démb ban heure 20h. geewe bu ñu julee geewe pare xam nga geewe moom ku xam 20 geewe xam ne parce que timis la ñuy jul 19h30 geewe 20h30 la kon geewe la waaw geewe la booy fii la daan. waaw booy bi boo xoolee xam ne booy bi ñëpp xam ne ku am diine weeru koor mooy joxe fii tàndarma yi si seen jàq boo xam ne moo jàqaloo seen kër jàq jeeg seen kër matu moo ngi nii matu sax 3 mètres ça veut dire nit ko am diine la koo xam ne dafa jàng bu am ay diplôme xale bu ndaw am avenir am comprendre nga vous expliquer mais maanaam dañuy wax ndogal buy ñëw xam nga ñii xeexul koo xam ne daa jug julli di ñibbi këram ñu dóor ko balu ginnaaw ko nga xam ne kooku noonu xeexul. démb yan jafe-jafe ngeen am bi ngeen koy yóbbu hôpital. waaw parce que comme lu ñuy wax rek xam nga ñun comme ni yow ñun ay nitu diine la ñu jaam yàlla ñu xam buñ julee génn gis booy mu daanu. dañ ko yëkkati teg ko gars yi xale yi teg ko si pousse-pousse. si pousse-pousse lañ ko tegee ba fee hôpital fii Séto nooy def parce que nit moom bu daanoo sa mbokk jullit di nga ko yóbbu bi nga ko yóbboo fa nga koy bàyyi nga ñibbi sa kër. parce que démb sama doom man 9 mois la ma lekkaru masère yi xaw na ko rey xool sama bëti ba xool sama bët sax nga xam ne ñun nekk ñu woon si jàmm. parce que tali bi bu booy sànnee xeer dugg si biir koñ bi ay maire fi nekk ay paa xam nga ñun jeunes yi amuñu temps ne dañuy dem di sànnee xeer pour lan duñ ko def parce que am nañu ay waajur dañuy éduquer fi ñu war a éduquer dañuy toog suñu kër mais ku dem sànni xeer nga sànni xeer mais am na loo xam ne dimension jeunesse bi la ñoom lu ñuy xeex ak yeneen jeunesse lu ñuy xeex nekkul benn nit ku nekk dafa am dimension boo xam ne tey da ngay naan non Sénégal léegi lii nga yàq comprendre fu ñu expliquer ñiy yàq ñoom nañuy yàq seen yàqu bopp parce que ñun amuñu temps di yàq dañuy xool suñu avenir parce que ku la yónni yàqamti la pour man waroo mën a jël sa vie di ko tay la si àll bi parce que boo xoolee ba xool ñi dee ñëpp ay xale lañu ñooñu boo xoolee ba xool ñi yàq ak ñi dee nekkul benn nga xam ne dëkk moo demee noonu quoi mais affaire bi moom wax dëgg yàlla maa ngi jàlle famille suñu dëkkandoo bi xam nga ñaan yàlla booy bi suuf sedd su koom xale bu yaru la wax dëgg yàlla ñu ñoo ko mag moom. maa ngi tudd Pape Niass dëkk fii si Grand Yoff si quartier bi démb aux environs de 19h ba ñu jullee timis ba pare man dama nekk kër chef de quartier bi toog foofu. maa ngi toog foofu di waxtaan maa ngi toog foofu sax di naan jus bi saab man ak waa kër yi ñi nekk di waxtaan ci situation dëkk bi ma jékki-jékki benn xale bu jigéen ñëw ma Niass boogaa de daanu na fële ne demal xool lu ko dal man leen ban boogaa parce que koñ bi ñaari boogaa moo fi ne léegi ñu ne ma boogaa bi dëkk kër Papa Thioy ku xam Grand Yoff xam na ko fii nii ma daw ñëw gis ko mu tëdd si suuf mu ñëw fekk fi benn jigéen ak benn góor ku jigéen ki ne dañ ko jàpp dóor ko si këram ma ñëw gis loxo bi yëpp tax deret man xaw ma woon sax loxo bi fan lañ ko tiré parce que deret bi dafa bëri woon comprendre nga léegi ñu jàpp ko dem di ko yóbbu ñu dox 5 minutes ñu dox 5 mètres ñu ne man leen nañ ko teg buñ ko tegee ñu taxal ko garo parce que sang bi ni muy génnee dafa bëri am na benn vidéo buy circulé sax boo xoolee booy ñu ko doon jéem a taxal garo boobu noonu man maa ngi woon foofu ni ñu ko taxalee garo baaxul parce que loxo bi dafa mel ni dafa déboîté dafa mel ni dafa tas parce que bal réel lañ ko dóor léegi nag dégg naa ñu naan ay mort accidentel ak lu ne dañuy fen man j'en suis témoin fekkee naa ko bal réel lañ ko dóor ñu jàpp ko yóbbu ko ñu dem fee beneen ful rejoindre ñu ne dañuy dem ñoom ñoo ñu taareel sax moo tax booy bi taareel perte beaucoup sang loolu la amuñu oto bu ko yóbbu ñu teg ko si pousse-pousse yóbbu ko loolu moo fi jot a xew.
yan témoignage la ñu defal ci nga xam ne Boga kooku su may wax si moom sax dama xamul lu may wax dafa baax ñi fi dëkk sax xamuñu ko xaritu xale yu ndaw yi la xale yu ndaw yi ku ñëw da lay par ajuma ku ci julli juma fii ngay ñëw seen waa kër kenn la laajte borom baax la billaahi wallaahi taalaahi démb suñu kër la añee te gis nga pour te dire gi nga nit lu la war a dal rek moo lay dal Boga démb dégg naa ma nekk moon suñu kër mais dafa romb suñu kër benn copain bu ñuy wax Ahmadou Bamba ne ko Boga dañoo dóor lacrymogène si biir kër gi boo xaarim ne ko Boga ñëwal ñu ibbi la bu nu kër gi nga dugg mu ne non non bàyyi ma taxaw fii rek xaar ba affaire yi dem ma duggaat ni muy demee y'a même pas 2 minutes mu tourné ñu dóor ko bal bi loolu moo fi dem. démb si ban heure. démb aux alentours de 19h 20h foofu la woon. ñu ne bi mu jullee géej la. ba mu jullee ba pare dafa julli xam nga jumaa ji dañ ko tëj démb ndax lacrymogène fee la jullee jumaa bii mooy seen koñ foofu la jullee démb. ma toog rek ñu woo ma man bokk naa si 3 personnes yu fa njëkk ak F magu caw bi. moom moo ko fekkee mun nañ ko jàpp yóbbu ko seen kër maa ko fekkee. ndax bi ko validé ndax ñoom yëg nañ ni fii nii am na xale bu ñu fi gaañ. bon loolu moom wóoruma parce que man instant boobu kii rek laa tolloon franchement damaa daw jàpp xool lu ñu koy def mais dégg naa am na ñu dem wax ak ñoom ñu ne leen ñoom on n'a pas le choix ñoom loolu la ñu wax on n'a pas le choix. loolu la policier yi wax dégg naa ko waaw fekkee ma ko nag. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen fay ñu ngi lay bàyyi di la masawu di la bàyyi nga présenté wu si li nga xamante ne jot naa xew démb fii si Grand Yoff. waaw yéen maa ngi leen fay maa ngi leen nuyu aussi di leen sant man maa ngi tudd Jimbala Ba donc kii gaañu tey sama frère la sama xarit la donc ñooy partagé même lii donc je peux dire que xew-xew bi démb la xew quoi. démb on a passé toute la journée ensemble parce que ce matin donc moom moo teg ataaya donc ñu nekk fii di passer ensemble parce que moom n'était pas un manifestant donc d'ailleurs sama mosu ko nangu quoi donc ce que les gens ont tenté ici de faire donc moom mosul génn quoi si gaal bi la nekkoon donc tout à coup donc ay 19h yooyu noonu ci la génn timis jot mu dem di julli ji timis donc ba gars yi dóoree lacrymogène donc si buntu gaal bi mu daw di laqatu quoi donc bi muy daw di laqatu donc bay gars yi di ñëwaat ñu gis benn policier boo xam ne dafa jege ci quoi ñëw ba ci côté église bi donc dafa njëkk a tiré balle réelle dalu ko mu dal ci mur buntu kër gi quoi mu visé booy ba jot ko donc dóor ko bali fetel bi ci kanam ñëpp on était témoin waaw d'ailleurs nag léegi dem neen hôpital CTO donc bi ñu demee rapport bi on a vu que on a changé le rapport parce que homicide volontaire la parce que lii ray la parce que on a des témoins mais on a vu que le rapport foofu dañ fa dem def fa naan ay accident la xaw ma yoon ce qu'on va dire à l'opinion gis nga kii nii tey ñu rey tey moom kese la yaayam am mooy taawu yaayam yaakaaroon ko mu nekkoon soutien de famille nekk ku baax koñ bi yëpp xamee ko lu baax koo xam ne julli ñëw ci kër gi la xamul leneen donc nuñ ko reyee nii dañu bëgg justice def yoonam parce que lii nii ñun on va pas laisser tomber ça parce que dañoo bëgg ñu def seen liggéey parce que lii nii c'est à dénoncer quoi parce que vraiment ñaaw na ba ñaaw fu mu yem quoi vraiment waaw. ndax am ngeen certitude ne bal réel lañ dóor ci ki nga xam ne mooy El Hadj Mamadou Cissé. non loolu moom on a disconvaincu papa parce que fii démb parce que même tir bal réel yi ñu ngi si buntu kër gi voilà soo su ngeen paree su ngeen bëggee ngeen jël les images voilà parce que fii tout est clair bal réel lañ ko dóor waaw. yéen jafe-jafe ngeen am pour yóbbu ko hôpital. waaw parce que ñun si kër gi lañ nekkoon sax parce que moom dafa julli ji woon puisque man moom dew ma woon maa ngi woon si kër gi ñun yëguñu woon ko dañ ñëw woo téléphone nañu am neen kuñ dóor ñu ñëw xam ne suñu frère bi la donc avant que ñu koy jël donc nit ñi ñoo ko jël yóbbu ko quoi les manifestants ñoo ko jël yóbbu ko ba hôpital CTO mais bañ demee dañ ko fa bàyyi rek xam nga rek tout à coup ñoom dañoo am réaction ne dañuy dem tongu police bi pour taal ko yónnoon quoi voilà donc c'est ça quoi noonu la demee. diggante boobu ak léegi jokkoo ngeen ci ak waa gouvernement. waaw non boobaa léegi waa gouvernement bi jokkoowuñu ak moom mais luñ jot a def daal mooy xëy nañu dem hôpital CTO donc wax leen médecin bi ñu ne il faut ñu def autopsie quoi autopsie la ñu war a def donc ñu ngi leen di xaar de wax nañu ne d'ici lundi di ngeen mën a jot ci corps bi quoi actuellement on peut rien faire donc li ñu mën mooy lan toog xaar monsieur le maire ñëw na fi léegi non expliquer les démarches administratives moom dina ci jàpp donc je pense pas que y aura des problèmes mais ce qu'on souhaite c'est que justice daf yoonam parce que lii dafa yomb parce que booy bi
gis nga ku ñu rey nii le 25 août la waroon dem Canada jàngi le 25 la waroon dem Canada jàngi famille yëpp moom leen yaakaaroon lii dafa yomb koo xam ne mosul manifester mosul tali yi nii koo xam ne julli la xam wér ak leneen xamul leneen donc ñu ñëw def ko nii man tey man j'aime pas parler sur les médias mais tey soo gisee ma def prise de parole c'est parce que kii li ñu ko def dafa ma métti c'est mon frère loolu moo tax man je veux que participation bi ma def dama bëgg juste daf yoonam ki ko rey mu paye parce que dafa yomb en fait dañu war a may jàmm ci réew mi parce que ñun les politiciens dañu war a may jàmm ñun jàmm lañ soxla voilà jàmm lañ soxla parce que lii nii dafa yomb nekk ci population bi di tirer ay balles réelles parce que dem ne ba léegi ñun dañoo wax dem ba xam ne ay balles réelles la ñuy tirer parce que ñu ngi koy tirer ci miir bi les preuves sont là donc amul lu ñu fi mën a wax leneen li ñu fi wax mooy lan ay balles réelles lañ jël booy bi tirer ko booy bi jëm booy bi voilà c'est ça.